bokk yi gannaaw bu nu sante sunu boroom julli ci yonentam ba sayidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam moo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp yàlla nanu yàlla boole jéggal di fàttalante gannaaw bu nu fàttale sunu bopp ñu fab sunu tànk ak sunu pas-pas teg ko ci taqwallah te mooy ndigali suñu boroom yi te dëdd ba faw ay tereem tomb bi ñuy joxañ tey mooy benn ci warab yi nga xam ne nit daf koy fas pas-pasam wér pas-pasu gëm yàlla am wér muy amuk aljanna amuk aljanna nag li ko suñu borom tudd ci alxuraan ëpp na wenn yoon am na fu muy waxee ne jëkkante leen jëm ci wut njëggaluk suñu borom te ka koy wut day teg tànkam ci taqwallah ne jàkk ci aljanna joo xam ne moom la yàlla fayee kooka fayantoo wut sax waaye daf ko koy neexale digée na ko te lu mu digée dana ko def dal ne aljanna jooju moo gën a yaatu lu ca nit néew këram ngay gën a yaatu asamaan ak suuf ñam ko fa waajalal nag bis bu set ña ngi koy gën a defar muy gën di jag mooy almuttaquun yàlla noonu ci yàlla boole dellu wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko bégalal ñi nga xam ne am nañ pas-pasu gëm yàlla bu dëgër boole kook di ko jëfe ci seeni cër nañ ko mëne jëm ca nam war a amee na nga leen bëggal ci ne la leen aljanna nga leen di nekk joo xam ne dex yaa ngay wëndeelu ca biir ak i meññatam waaye nag la ci gën a neexati mooy bis bu set kuñ ca wan aw ñam walla ak naan walla lu bët bëgg a gis walla lu bakkan bëgg a xeñtu kooku su jàmbatee tuuti ne lii kat gisoon nañ ko fi démb wala barki démb ñu dindi ko andi ko lu gën loola wa bashiri alladina amanu wa amilu salihati anna lahum jannatin tajri min tahtiha al anhaaru kullama ruziqu minha min thamaratin rizqan qalu hada alladi ruziqna min qabl ñu daal di ko koy wuutalal mu fàtte booba ne jàkk ca ba ca des lu mu fa xool ba ne lii gisoon naa ko démb ñu indi leneen lu ko gën foofu nag bokk yi jar na bàyyi àdduna ak li ci biiram ndax foofu mooy fi nga xam ne ku fa dugg dutu fa génn yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy leeralal ñi desee ak dégg ci ayat suñu borom bi mu tàmbalee ci donge daar yi sax dañ koy limaale ci fi bopp xisbi alquran yi lilladina ahsanu alxusna daf na lilladina ahsanu alxusna wa ziyaada ñu ne alxusna wa ziyaada mooy lan mu ne ziyaada mooy gis yàlla kenn ku nekk mu ne tell fi sa kanam moo dàq foofu aju nag la ci biiram dal ne bu ëllëgee ba nit ñi dem aljanna am na kuy wax ak ñoom kenn ku ne fa mu nekk la ko wax ji di fekk mu mel ne haut-parleur buñ def ci biir néegam ne yéen waa aljanna yàlla dafa am dig bu mu leen digoon boo xam ne dafa fas yéene sottal ko tey ñu bari ne waaw loolu lu mu war a doon gëmoon nañ yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh fa amma alladina abyaddat wujuhuhum fa fi rahmatillahi hum fiha xaalidun tàmbali nañ ko dund lu ci des ñaareel ba it gëmoon nañ fa amma man thaqulat mawazinuhu fa huwa fi ishatin radiya di ca def luñ man kon lu des ñi ngi nii nekk aljanna te ku nekk aljanna mucc nga ci sawara fañ koy waxee rek fala jëmmi suñu borom gi naan teel ci seen kanam kenn ku ci nekk loolu nag ci suñ jamono neex naa misaal ku ne xam na ni léeg-léeg ñu ne diw mooy génn tey ci télé bi wala ñu wootente ne xool leen diw mi génn ci télé bi ñii dañ koy xool ci télé bu mag bu rëy boo xam ne mën naa toll ni jëmmi nit ka ñenn ñi am ba ca topp
ñenn ñi am ba ci topp ñenn ñi am ko ci seeni téléphone di ko ci xool waaye ñépp koy gisandoo mu mel na mel sol lam sol di wax la muy wax yàlla ci yàlla boole yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag ne wallazi nafsi bi yadihi lu mu daa faral la wax la koo xam ne du waxe bakkanam lu mu wax gëm nañ ko loolu day gën a dëgëral ci ñiy sikki sàkk ci ak dégg ne yàlla joxewut foofa luy gënal jaam bi gis jëmmam ja ndax lépp nga fa yii xamoon na ko yii xamu ko woon waaye li mësa tëg bët mooy jëmmi suñu borom leeralut nag nu muy feeña naan tell ci seen kanam waaye mi ngi wax ci xisatu sayidna Muusa wa waadna Muusa 30 laylatan wa atmamna bi 10 di ko lim ba agsi ci fa lamma tajalla rabbuhu lil jabali jaalahu dakkan wa xarra Muusa sa'iqa fa yatajalla lahum tabaraka wa taala la wax dal ne suñu borom moo ko wax nee na loolu du ay waxam waxi yàlla la dañ ne waxi yàlla moo ne waajalal na jaamam ñi nga xam ne seen pas-pas daa dëgër dañ doon def ay ndigalam waajalal leen loo xam ne seen bët mosu caa tege suñ ko gisee lu bes peq la doon ci ñoom buñ ko déggee ci seeni nopp lu bes peq la doon mosuñu koo dégg buñ ko dee xalaat ci seenum xel mus sa ràbb lu ni mel daan ne loolu la koy firndeel ci alquran mooy falaa taalamu nafsun maa uxfiya lahum min qurrati a'yunin jazaan bimaa kaanu ya'maluun daan ne aljanna jooju lu koy tax a am jar na ko nee na bu wax ji jàllee bañ teg ci ay fan ba nit ñi fàtte ko am na kuy woote waat ni yéen waa aljanna na ngeen xam ne tàmbali ngeen dund goo xam ne dootu leen dee mukk da ngeen am wér goo xam ne dootu leen wéradi yooyu yëpp neex na waaye ñun yi ñu xamagoon moo ci suñ jamono bare nañu wéradi ba faatu te amuñu luñ fajoo am na ñoo xam ne ñi mu ñoo dem fa ñuy faja ji ndax dañ leen bindal kayit sàngam ak sàngam amul luñ ko defee ñu far muñ toog di xaar yàlla ba faatu ak seen wéradi kon foofu ku fa dugg dootoo wéradi mukk loolu jar na lu nekk ne ay ndaw ngeen di doon te dootu leen màggat mukk ndaw mooy ko xam dara du ko metti dara duy tànk du ay gët moom la mag ñi daan woo naa kaay nasal ma pusa bi ndax mag gisatu ko ci ay gët waaye day dong loxo yi day lox du mën a téye pusa ak wëñ mu ne ay ndaw ngeen di doon te dootu leen màggat mukk na ngeen xam ne ci xéewal ngeen di dëkk ba faw dootu leen woñ so mukk kon mbokk yàlla nañu yàlla boole ci waa aljanna te lépp luy tax a jege aljanna yàlla defal ñu ko moo xam wax la wala jëf la wala pas-pas te musul ñu ci sawara ak lépp luy tax ñu jege ko ci wax ci jëf ak ci pas-pas bokk yi aljanna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku fa nekk day lekk di naan te lekk ak naan fa mu mujj du ko ca fekk du ko ca defante waaw day lekk di naan la mu bëgg a lekk di ko naan te dara lii waral mujjug lekk ak naan du ko ca war Cheikhul Khadim nag bi mu koy jàngale ci ay tawsiyaatam daf na ginnaaw ku dégg loolu na fab yàlla def ko muy yàlla gëm ko wóolu ko yaakaar ko te teg tànkam ci ay digalam bis bu set mu jéem a weesu fa mu toll woon démb boo demee ci téeréem boobu mu tuddee wa kaana xaqan alayna nasrul muminin dañu koy jàng léeg-léeg di jooy ndax daaj bu neex ba waaye ku xamoon yam cay wax jooy ya dana fa yokk billahi aminu wa aslimu maa wal tuxsinu li wajhi baaqin xamaa huwa al ilahu wa huwa arrahman wa huwa arrahim wa lahu al azman mooy yàlla ci aljanna ji daf ne ukrimat al abraaru binnaim wa kubbat al fujjaaru fi l jaximi ñi nga xam ne dañoo teglu seen tànk fañ ko war a teg mooy fa yàlla teglu bu ëllëgee ci ay xéewal la ñuy dëkk noonu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee moom la doon leeral ña def leneen nag kubbatil fujjaar
kubbat fulaana mooy duñ ko taxawal duñ ko tëral ak wet duñ ko jaaxaanal waaye dañ koy dëpp ñi mën a dëpp di nelaw sax bariwul sakkantuma koo xam ne bu dëpp du dëppal ci ko mukk yàlla incha allah musal siqa alladina taraku al ibada li naari man lam yuti abada ñi nga xam ne nag dañoo sàkk seen yoonu bopp ne fa ñukk jaamu yàlla ak taqwallah soobu nañ yoon woo xam ne ku wëññi ko wut fa mu jëm du baax am na lu koy waajal loo xam ne day faagaagal luy faagaagal du mu tudd aw turam fii waaye ku ne xam na ne kàmb guy tàkk doo dégg mukk mu ne fees na kàmb guy tàkk mënut a tàkk ndax daa fees déedéet loo ca gën a def mu gën a tàkk li naari man lam yuti abada daan lil muslimina wa li kulli l muslimat nuuru alladi adhaba ahlu dhulumat ñi gëm yàlla ci ay góor jëf ko ci seeni cër ak ñi cay ay jigéen jëf ko ci seeni cër dañuy tàmbalee fii am leer goo xam ne kuñ dendal sax jërul ngay taal làmp daane mooy ñi nga xam ne bu ëllëgee dañuy béel aljanna mooy dañu fa dugg te duñ génn mooy ayat yooyu ma jàng rek moom lay leeral hum alladina fi ljinaani yaxluduun wa hum bima yasurruhum muxalladuun munaahu muxtawa bil istilaabi wal kullu bil bushari dun xilaabi ñooñu ñooy ku fa dugg la nga doon wut lépp am nga ko jar na wan gannaaw lépp rajaauhum muxaqaqun wa mulliku fi abadin ma la yaraahu maliku seen yaakaar dëggu na lañ doon yaakaar fii ñu naan leen wér na ak wérut dañ cey teg seen bët teg seen loxo am fa nag loo xam ne duutu dakk benn buur wala kuñ naan moom fii lu mu bari du ko siin sax bu ma laa di ko jéem a daal bokk yi nag aljanna moomu yoon wa ca jëm dara yombu ca yoon wa ca jëm du doon tànnum nit ki lii moo dalum xelam nii la ko jekkoo nii la ko juboo déedéet dafa am yoonu yàlla tëral yoo xam ne jaam bi koy def sax jërut mu naan daf caay am aljanna déedéet na def ndax yàllaa ko santaane mu war koo jaam lu ko ca fekk ko ca bokk yi dem sawara gën a yomb fuuf dem aljanna dem sawara moo gën a yomb fuuf dem aljanna misaal mi mooy ci suñ jamono woteel yi gën a kawe woteel yi gën a kawe xoolal rek ba xam nit dana xëy ne maa ngi cay dem dëkk ci am dem waaye bis bu set nit mën naa def léegi luñ ko yóbboo kaso te du sa génn kaso nag du ca génn li ma ci jublu mooy ci dundam waaye bu fa deewee dañ koy jël suuli ko ni ñuy suule ji ay moroom ñu nekk ci biir ci kër gi waaye nag fa mel ni ab kaso tey safanub aljanna li ma ne li fa yóbbu nit yomb na doy na sëkk rek nit xëy na moom gëmatul yàlla rek tënkuwutut ci lislaam yàlla nañu ci yàlla musal te loolu nit dana ko def du ko yëg lislaam léppam la nit di jël udxulu fi silmi kaafatan wala tattabiu xutuwaati shaytaan innahu lakum aduwun mubin fa in zalaltum min bacdi ma jaatkum albayinatu faalamu anna allaha azizun hakim kuy jël lislaam da ngay jël léppam lépp te lépp kat nit mën na ko nit ñaa ngi toggoo loo xam ne moo gën a metti fuuf léeg-léeg nga dégg ñu mer ne dañuy xiifal te xiifal daa niroog koor waaye kii xiifal du am dara waaye kii koor day am ak fay dana am tàggatu bakkan dana am pay ëllëg suñ mi ngi bind genn xasida tënk ko fi ramadana ama alsasin faada allazina xafadu ala siyam shahrin bi uliqa babu lil iyam kon am na ñuy xiifal mu mel ni koor te duñ ca am dara kon koor lu nit man la am na ñoo xam ne dañuy xëy daw ay kilomètres ñëw ñaq tooy xépp di appaat gis nga tàggat yaram googu julli mën na ko ci nit waaye am na ñoo xam ne dañuy lànk duñ ko def waaye dawa leen gën a julli am na ñoo xam ne mën nañuy maye di baatare nit ñi for am na ci réew yoo xam ne dañ koy def ci ay machine léegi di ko
def ni di wëndeel xaalis bi wadd nit ñi topp ci ñoom loolu génn asaka ko gën a yomb fuuf am nañu ko lànk moo ne léeg-léeg nga gis koo xam ne day fay alal ju bare bari dal ci woteel yu kaawe ak njëg lu mu laaj bu fekkee lu am ci kaw suuf la ñu indil ko loolu moo gën a jafe fuuf gën a cher aji mag te lànk nañ ko kon dem aljanna dem sawaraa ko gën a yomb fuuf waaye la cee ñur lu jafe seytaane mooy dox diggante nit ki ak moom dana ko jaar ci bakkanam naa ko kenn mënu ko ñii dañuy nàngal rek ku mën a yóbbu nit sawara na nga ko yóbbu aljanna déedéet yóbbu nit sawara moo gën a yóbbu nit yóbbu ko aljanna ànd ak aw nit def leen yóbbu yéen ñëpp kaso moo gën a yomb fuuf ànd ak ña nga àndal dëkk ci hôtel bu cher kon suñu borom nee na ci alquran fa in zalaltum min baadi ma jaatkum albayinatu fa alamu anna allah azizun hakim ku tarxiis buñ ko wanee aw yoon na wàññiku su wàññikoo jaanam wàcc ka ko won yoon wa wàcc moom nag su wàññikuwut ka ko doon won yoon jaanam wàcc na xam ne yàlla nga koy nekk yàkkamtiwut dara te xereñe na lépp te mën na lu ne kon boog yàlla nu yàlla boole si ñu dem aljanna ëllëg te xiirlu ñu jaar ci yoon wa suñ bu ñuy nett li ne kenn lañ ko doon tudd waaye ginnaaw bi moomal nañ ko ñu bari ne daa yor wataam di dem am ku taxaw ci yoon wi di junj ak bëgg a demam woto bu ko romb mu def ko sëriñ ba ne koo ko taxawal mu taxaw mu ne foo jëm mu ne dëkk sangam mu ne ko danañ ko romb de yégal la woto bay xat-xat fexe nañ ba mu toog kooku ne ko sant wa mu ne ko nangam la mu ne ko waaw xam naa ëllëg itam di nii rek yéen ñu yóbbaale de mu ne ko waaye naa la fekk ci yoon wax na nga waaje sa kër xam dëkk ba nga jëm fas yéene dem te taxaw ci yow te doon def nii ngay def yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin